lii wax nag dinañ ko leeral ñoo ngi ko nangoo ci làmmiñu maam Abdou Awa Ndiaye moomu ma leen wax maam Abdou Awa Ndiaye nag ba mu koy wax it sono Astou Fall dooyu maam Cheikh Ibra Fall mi ngi toog Baye Ma Diop Fall mi ngi dund mi ngi toog sëñ Jaga Diop mi ngi toog maa ngi toog kenn nettali ma ko Yambeen Fall mooy waajuru sëñ Modou Diop moom yi mi ngi toog ca saal ba kon daa mel nun noo fa nekkoon ak maam Abdou Awa Ndiaye maam Abdou Awa Ndiaye wax ne Cheikh Ibra Fall de wax na leen ni doom ba aadama lekkoon ca garab googa ca àggana moo ñu indi àddina maag sëñ Bamba daane keroog bi sëñ Tuubaa wooloo maam Adama Gueye dane kun doom bam lekkoon ne putt ci loxoom mu ne ko aadama kat doom bi moo indi jaam ñi àddina te yaa ko lekkoon kon yow dootu laal sab loxo ndax araam na la waaye xaaral mu wut koo xam ne dama koy jox doom bi nga ànd ak moom may yónni leen da ngeen dajee koo xam ne mooy njiitul malayka yépp kooko doo nga moo xam garab ga fa mu ne moo mën delloo doom ba ca garab ga su ko fa delloo yow aadama da nga mucc ak sa njaboot waaye fekk doom ba di mucc ca garab ga nag mënoo mucc maam Abdou Awa Ndiaye nee na keroog la Sëñ Tuubaa woo sëñ Maxtaar Touré daal di karmbat ay bayit jël doom ba def ci bataaxal ba ne ko Maxtaar téye bataaxal bii ànd ak Seydina Adama ngeen dem tey ba Ndaxaar waaye su ngeen demee ba jub dëkk ba nag dana am jëmm gi silwiise ju taaru ju rafet joo xam ne soo ko xoolee teg ko jinne waaye du jinne nit la ne ko bu la nuyoo na nga ko fay bu la laajee loo yor jox ko bataaxal bi li am njariñ moo ko xam moo koy def la ko des dama joxal ma ko sëñ Bàmba si la ki tey ba Ndaxaar maam Cheikh Fall nee na ma xëy di xadd am néeg yéeg ca kaw néeg ba yàgg xetuk doom bi xeeñ ma maanaam doom ba aadama lekkoon xet gi xeeñ ma Cheikh Ibra Fall ne ma jóg taxaw ci kaw néeg bi seen ñaari góor yàlla yuy ñëw maam Cheikh ne ma gis si ñoom noorullaahi te moo di leeru yàlla ma xam ne ñee fañ jóge dara nga fa Cheikh Ibra Fall ne ma wàcc daw daje ak ñoom daal di yem ci maam Maxtaar Touré ma nuyoog moom saafonteeg moom ne ko loo yor dégg nga sëñ Moussa Ka naan Maxtaar Touré nga yenuy coor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Seex Bamba yenu ko ca buur Cheikh ba topp cay fexe lan lay fexe jël doom ba ak bataaxal ba maam Cheikh fexe na ba jël bataaxal ba rocc doom ba téye ko ne leen dem leen fa ngeen jëm bu ngeen dëppee fekk ma fii ñu ànd dem ci seen sëriñ ba leen yónni bëggee fa sa aadama ngay sànni mbiram daal di ci mooy keroog it la wax maam aadama ne ko doom bi nga lekkoon te ngi nii doom bi nag garab ga dana wàcc ci yoon wi danaa yéeg ba ca kaw delloo doom bi def ko àddee sëñ Bàmba mi ñu jëm ci àgguñu kon maam Cheikh Raye Fall teel naa wax baatub addiya keroog garab ga ñuy wax ne da koo yéeg ca Mbàkke Kajoor daanu déedéet garab ga aadama dagge woon doom ba maam Abdou Awa Ndiaye nee na moom la yàlla wàcc ci digg mbedd ma Cheikh Raye Fall yéeg ba ca kaw jël doom ba delloo fa ko aadama dagge woon daal di wàcc ni addi suñu Bàmba laa ko def njotug jaam ñi kon Cheikh Raye Fall moo jot jaam ñi njotug jaam ñii la wax def na ko addi suñu Bàmba daal di ànd ak ñoom nag nee na naka laa yooru xul wi ma dégg malayka yi àndi feetu malayka yépp di feetu naan nit ak jinne ak malayka ñëpp mucc nañu doom ba aadama lekkoon dellu na ca garab ga mu ne keroog it laa dégg malaykatu ba xarabina yi yor ay ndënd di ko tëgg naa ku njëkk gën tim néegi Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra Fall nee na ma ne malayka yi xanaa fee kenn nekku fa ñu ne ma ankay nit ñaa nga fa dañoo déggul wax ji nee na ma gën a waaxu maam Cheikh nee na ma di ko soobu dëkk bi malayka yi bàyyi ku njëkk gën di tëgg naan bëgg gëm jëf ma xam ne saa borom yàlla waxoon na ma ko démb kon julli nekku fi wooru nekku fi natt asaka nekku fi bëgg fi nekk ak gëm ak jëf Cheikh Ibra Fall nee na ma yëg si fekk gën a garabu ngi gis ma xam ne gis googu kat boroom képp la fi xaar may saa borom laa fi xaar ma toog dend ak moom nee na malayka yi tëgg naan jëf jël ne ma xam ne kon yàllaa ngi nii ndax ginnaaw lu waaye jëf jël yàllaa ko moom Cheikh Ibra Fall ne ma dikk na daal sàllu jëf na ci yàlla di xaar yàlla mu ne alxames fukki fan ak juróom-ñaar laa fa ñëw def fa ajjuma fukki fan ak juróom-ñett def fa samedi fukki fan ak juróom-ñeent ba sëddi dimanche di ñaar fukki fan ci weeru koor sono Astou Fall doy maam Cheikh Ibra Fall nettali nañu ne maam Cheikh Ibra Fall de moo ko nettali na ko Aysatu ñaar fukki fan ci weeru koor ci dimanche ja asamaan sa fa xëy xiin ba ñuul kukk nee na commencé mel luy taw ñu ne ma tee ngaa jóg dugg ci néeg bee
maam Cheikh ne ana sëñ Bamba ñu ne man ko néeg bëli man a sëñ Bamba ci néeg Ibra Fall ci néeg kat duy teggin dem nañ ca néeg yi ànd ak moom seedu bàyyi ma moom ci ndox mi nee na keroog it lañ jàppoon ne xëy na moom daa waye di mbaa am xelam nekku ci moom ñëpp dugg ci néeg yi bàyyi ko ci biti li war a coow nag léegi mam bi nga xam ne asamaan si taw na ba sëwét mag ñi génn di ko seet si ba xam tooy naam déet dañoo fekk Cheikh Ibra Fall fi mu toog ak ndox dalu fa ci kawam it ak ndox dalu fa loolu war a coow la ñu naan lii de xar baax la lii de moom yéeme na Serigne Touba daan tëll génn daan Adama Gueye mu ne Mbàkke mu ne Maxtaar Touré mu ne Mbàkke mu ne ko lu war a coow li mu ne ko Mbàkke ba ñuy ñëw dañoo ànd ak yenn jaay yàlla joo xam ne bi muy taw mi ngi toog ci biti dafa taw ba sewet te moom ak ndox dalu ci kawam mu ne ko Maxtaar mu ne Mbàkke mu ne Adama Gueye mu ne Mbàkke mu ne kooka de su ko yàlla bu ko maleekee muy taw tooyalee yàlla folli ko ci nguuram gi kooko xobu xel la ëpp na gëm ñu tef wan ngeen ma ko jooju nag ku sant Gueye ci àdduna mbaa Touré maa Abdou Awa Ndiaye nee na Cheikh Ibra Fall wax na ne ku sant Gueye ci àdduna mbaa nga sant Touré ci àdduna ak foo ko sant bu saa taxawee balaa sëñ Bamba génn ma teral leen ñoom ñëpp ndax Maxtaar Touré ak Adama gi ma ànd la ñu sëñ Bamba nee na keroog maam Cheikh Fall nettali ni leen Serigne Touba dafa ñëw ba jub ma ñaari gopp ak genn wàll maanaam ñaari juróomi meetar ñaari gopp ak genn wàll maam Cheikh nee na Serigne Touba di ma xool ma di ko xool kenn waxut ba yàgg mu ne ma ndongole mbaa jàmm nga am ma ne ko jàmm ngi bëgg a am nee na nit ñëpp reetaan mu dellu ne ma ndongole mbaa jàmm nga am ma ne ko jàmm ngi bëgg a am nee na nit ñëpp reetaan nee mu ne ma ana nga tudd ma ne ko yàpp sa xànc mu takk saw say booba nag waxut ak Serigne Touba mag ñi koy reetaan la Cheikh Ibra Fall ne yàpp sa xànc yàpp ngeen ma di ma ree waaye li gën ci yéen maa ko indaale maay fexe ba ngeen seex maay fexe ba ngeen mucc maay fexe ba ñu jéblu ci yéen maay fexe ba ñu sukk ci seen tànk maay fexe ba ñu indi addi leen ko jox maay fexe ba ñu wuyoo seenu sant maay fexe ba mbooloo topp leen mu ne yàpp ngeen seen xànc te mooy takk seenu say nee na Serigne Touba ne ko noo tudd mu ne ko yàpp sa xànc mu takk saw say borom Touba siggi ne ko Ibrahima xàmme naa la dama laa gëj a gis Ibrahima xàmme naa la dama laa gëj a gis mu ne ko yàggut barki démb rek la ba ñuy bind aadama leeruk njool màkk ga moo la gann ma nga dem ma dem waxal ñii li fi yow suñu borom doom ba dellu na jéggalal jaam ñi nee na keroog doom la àddina waroon a tukki waaye soo xoolee mu jàll njool màkk daa waxoon jihaadu nafsi mu xeex ak sa bakkan defu ko woon te Serigne Touba mii may seet mbooleem loo xam ne yonent defoon na ko démb moo koy defaat ba ñu xam ne gaa yi démb yi dëgg leen woon loolu lépp nag mention ay fan àndaale ko ci kër gi te nit ñi xamuñu ne li gën ci yoon yi moo ko àndaale moo tax mu ne leen yàpp ngeen seen xànk te mooy takk seenu say waaye Fall ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall day moo takkal ñëpp seen say